tey ministre bii mu ngi koy wax nañ koo déglu parce que wax na dëgg li Ousmane Diagne wax moo jaadu boo jàppee Sénégal ña nga xam ne ñooy defar dëkk yi parce que ñun ñoo yore suñu dëkk ah di ma la wax si ci dem léegi ku ko yore man la ala ku lay man la waaw dëkk bu nekk am na nit ñoo xam ñoo ko yore ñaa ngi liggéey ñaa ngi def leneen ñu ngi yor mbokk yi ku nekk juróom-ñaari junni mbokk nga yore añu ñu reeru ñu loo am jox leen ko ah ñi yàlla may nag ñu mën a tekki dara ak fu ñu ko mënti jëlee di defar bu fekkee ne njuumte lañ ko jëlee wala loo xam ne d'accordoo ci woo leen ne leen njuumte la d'accorduma ci man maay état nag jox ma lii ma bàyyi la nga dem yori say mbokk yori ñu nga war a yore ba ma ko joxul nag ñu digaale ko ba yoon atte ñu parce que yoon ay atte nag mooy digaale gi ba yoon atte mais bu la ko joxee looy da xabaree ñàppati nan la réew mi nga xam ne kenn liggéeyul nit ñaa ngi sommet ngay uti alal fu nekk di bëgg a investir c'est bu nit ñëpp sommet nag doo fi nekkati bay uti alal bay investir kon lay tax nit ñi mën a dem c'est ministre bi wax ko tey wax ko fan yii ma bind ko li ko Ousmane Diagne wax na ko magistrat yi bàyyi xel moom tam na si taxaw ñu def ko nu mu gën a gaawee kuñ doon jiiñ ñu taxaw xool bu fekkee ne yow la ñu nga defanteex ñoom rek ñu bala nga dem ne li may bëgg wax daal pour tàggoog Sénégal mooy lan mooy nit ku mu mënti doon na xalaat ni si réew la nekk